bés dina ñëw ñu ne former président Barrow former président Bassirou Diomaye Faye loolu dina am waaye point yu nga xam ne defar nañ ko liggéey yu nga xam ne defar nañ ko yoon yuñ defar yooyu mun na fee compter téeméeri at loolu du jeex kon loolu moo gën a am solo kon maa ngi dalal suma rakkat di dalal président di ko wax ne Gambie dina continuer di liggéey ak moom si jàmm si njëkk ak trang tey rek maa ngi nekk ak capitaine Diop mu fàttale ma mu ne ma yow yaa day wax boobu mu ne ma soo amee gan bu njëkk suñ maam yi politiciens yu mag la ñëwoon na da ngay am gan nga teral sa gan bi nga wàcce sa lal sa gan fanaan si sa kaw lal waaye taxut ne moom mooy moom sa kër waaye terangal du ko fàtte loolu am solo kon jàmm rek moo xëj diggante Gambie ak Sénégal bu ambassadeur Sène ñëwee present letters of credential ñu làkk olof ma ne ko amul fenn fii rek la am waaw ma ne doo dem fenn nga jëlee sa lettre ñu làkk la olof fii rek kon loolu unique soo nekkoon Amérique ngay dox nekk si boos wala nekk si train nga dégg nit làkk olof rek dafay nekk sa mbokk si saasi xam nga ko xamuloo ko di nga waxaa moom bu sa mbokk la kon làkk boobu dafa important ñun ne yàlla daf na dimbali si loolu ku nekk Gambie am na mbokk Sénégal waaw man am naa ay suma cousine ñu nga xam ne ñu ngi Sénégal ñeneen sax xawma leen woon ba bu ma nekkee président suma papa ak seen yaay ñoo bokk ndey ak baay ñu ngi Dakar bu ñoo dem foofu man xale bu ndaw la wala judduguma sax ay 50 something years ñu ngi foofu ñoo xamuñ fan Sénégal rek am na ku nga xam ne man maa ko yóbbu maa ko fu mu nekk nii nekk na Sénégal over 50 something years papa ak suma yaay ñoo bokk ndey ak baay ak yaayam ak suma papa ñoo bokk ndey ak baay Sénégal la nekk foofu la xam foofu lay sànni karta mun naa am saa woteel na ko kon ñu ngi rafetlu ñëw bi di ko gërëm di ko sant di ko ñaanal aussi di ko congratulate bu baax a baax a baax Gambia partner am na reliable partner for that matter si bilatéral bi si multilatéral bi on a président Sall bu njëkk suñ demoon ECOWAS suñ amee lu ñoo wax si beneen réew bi la ñu wax kenn dafay ne yow waxal njëkk pour réew bi nen man ma ñëw wax su nekkee affaire Gambie la moom mooy njëkkaa wax mu affaire Gambie den man ma ñëw wax nekk affaire Sénégal daf maay wax yow njëkkal wax lii mooy mbokk am bés ñu ngi si meeting bi former président yaa am gaañu mu ngi nekk Équatorial Guinée gars yi téléphone président Équatorial Guinée ñu wax ko ne kii yaa am gaañu na waaye dafa bëgg pour mu ñibbi Gambie te président Gambie na ngi nekk foofu dafa bëgg pour nga dem waxaa moom pour mu nangu yaa am ñib si fii pour ñu suul ko fii buñ ko waxee mu dem jël président Issoufou président Alassane Ouattara ak président Nana mu wax leen ko ñooñu waxtaan am nga ndaje boo gis rek am na koo xam ne dafay muus Issoufou mu ne leen lii jarul ñun ñu dem jël si président Barrow mbokkaam maa ngi fi xaritam maa ngi fi magam maa ngi fi mooy président Sall nañ ko président Sall rek jeex ñu wax ko président Sall mu ooma si boor ñu ci taxaw mu wax ma affaire bi kon gis nga mbokk ñoom ñooy senior président lañ ñoo ñu jiitu si office waaye ñu xalaat bi ñu waxtaan ko mu jeex mu sotti mbokka moo mel noonu kon jërë ngeen jëf ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Thank you very much, Your Excellency, for those wise words. I now have the honor to call on His Excellency, Mr. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, to make his intervention. Your Excellency, you have the floor. Assalamu alaikum wa rahmatullah.